voilà sama gars yi siyaare naa leen bu baax bëgg waat leen tey nag ci Ahmed Khalifa Niass laa bëgg a ñëw Ahmed Khalifa Niass boroom ay waxam maanaam gëmmal dóor teppil dóor maanaam nee na Macky Sall na dóor Sonko tey mu ñëwaat di jégguluwaat dinañ ci ñëw sax incha allah kon Ahmed Khalifa Niass moom man daal vraiment nag man gars yi vraiment jaaxal gars yi daal maanaam dañuy langaam yi tudd ak ci nguur yi ñu dem déglu ji rek Ahmed Khalifa Niass ak Khadim Samb ak Fatoumata Fouta Tampi ñu dem déglu leen te ñëwaat incha allah. maa ne Macky Sall na xool na gëmm dóor xool dóor te Sonko ma tax di wax mooy na dóor Sonko na ko tëj na ko denc ndax réew mi ne ci jàmm. sama ñaari doom yooyu di ki nga xam ne mooy Diomaye xam nga sax sama soxna si doon leen jox léegi ndogu moom it Diomaye moo jur yaayam waaw te diggante ñaari Diomaye yi ay 18 kilomètres la diggante njëkk a ñaaw ak Ndios moom waaw kon nag ñi di ndokkeel it ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre di suñu doom Ousmane Sonko nga xam ne moom it moitié séeréer la ndax xam nga moom sant séeréer la kon war nañu mën a jëflante daal sa baay doon sa baay ko gën doonoo na ko kon boog Ousmane Sonko dafa war a réglé te yem ci pecc mi te bés bu ñu jógee bu ñu sàllar ñu ko fukk sa duñu wóordu président Macky du moroomam ñun sax duñu ay c'est la dernière mu ngi di dem li nag laa ci am bay bay fii lay taxaw nan kat bay bay sàll ngaari lam toor burgee doomu ku mu ci boobee ñaamatu soo mu wayu tuuru na soo mu wayu tuuru na kasi abana fiw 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 sàll ngaari ngay dem mu nga ne bay bay woo xool ma garde rouge ay waay doon nañ bàyyi dëppoon la ba ci boobi mayal oto yi jàll mayal oto bi boo fonk maa ngi lay ñaan nga xool ci ñooñu nga bëgg te nga jéemaa jéggal te yàlla rek tax lii rek laa leen di ñaan maa ngi ñaan jéggal bu baax a baax a baax a baax te yàlla rek tax nag duma tàyyi ci di leen jéggalu. wuyu ma ma ne déglu ma ma ne dafa am lu ma ko bëgg a wax may ma dafa am lu ma la bëgg a wax moi je suis homme politique donte communicateur traditionnel dama xeex ba jot suma commune nga woo ma ni ma baal ma ko waaye dama la ne li nga bëgg a def ko li nga bëgg a wax ko barke Mamadou Rasoul lay xattu da oui gars yi amatuñu lu ñu wax nit ñi bàyyi nañu leen ndax réew mi duñ ko joxe kuy saaga ak a xuloo ak a dàmp lu guddi yow di nga koy jotoo ko ci xuloo jotoo ko ci xeex jotoo ko ci saaga ñëpp d'accord nañu def naa tuuru xalif général yëpp fekk barki démb kokki ñaanal nañu la sa jëf ministre Fatou Diané ñëw na ànd ak délégation taxaw fa taxawaay bu mat sëkk li ñu bëgg mooy man waxuma awma ci dara lu ma leer dara leerul la si. dara leeruma ci barke Mamadou Rasoul xamoo déggoo Adji Sarr wala Ousmane Sonko yoon. dara jëy Rasulullah dara leeruma ci bañ naa ko man dootuma déglu rajo dootuma seetaan télé duma lire journal. mais dafa parce que li xam nga lu dafa maase wu joon man dama déglu dama ne man dama bëgg di déglu baax Ousmane daal maa ngi koy ñaanal gudd fan. mais dafa dàmplu joon ndax yaa fi wax mu dàmp. dama la ne léegi dama laa àbb sa mu dàmp boobu noonu dafa demoon dàmplu ji ci benn salon bu mu fa dàmplu jee ñu jiiñ benn soxna suñuy wax Adji Sarr jiiñ ko ci comme que nee nga yow comprendre ko ma waxal la ko ndax Sénégal yi ñu Sénégal xam nañ ba xam nga wala xamoo ndax Sénégal amul kenn ku fi nekk ku xamul ne Adji Sarr dafa tuuma Ousmane Sonko. xam nga tuuma alali gor la tuuma alali gor la mais duma ci wax ndax dara leen musuma cee wax ba yëf ñëw fii. complot bi Ousmane Sonko di wax dañ ko def Macky Sall la ko comploté yow loolu noo ci wax. loolu dara wóoruma ci. Mamour Diallo ñoom ñëpp aussi. dama gis nga ñooñu xanaa xamoon ne kooku sax buñ dajoon xaw ma ko tey Mamour boobu nga wax. buñ dajoon tey xaw ma ko ci mbedd. dama la ne dossier boobu xam nga lu may ñaanal président Ousmane Sonko. yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér defal ko njabootam rek ndax reeru mol la. lu mu yàgg-yàgg dana yëg ci kàttani yàlla.
ci moo tax ngay waxee ni ngay waxee ni ndax yéen moom ma waxee naan ku ñëw nga ànd ngeen ànd ak moom. non non man dootuma ànd ak kuy def politique ci àddina ku dul Macky Sall. ah bon même bu Macky Sall wàccoon tey ji pare nga ci. dama ne billaahi wallaahi taala penku laa jublu jël leen ko jël leen ko. dama la ne ci Macky la ay mujj a tàccoo nit ci Macky la ay mujj a teeroo nit ci àddina man yàlla teral na ma. ay man sama naaw benn yoon noppalu man mim réew. dégg Ahmed Khalifa Niass gëmmal dóor xippil dóor tey de yaay ñëw naan Bassirou sama doom la Ousmane Sonko sama doom mais yow xanaa kon ba Bassirou di nekkee ci kaso bi ngay wax Macky Sall gëmmal dóor xippil dóor ak Ousmane Sonko ñoo boobu xanaa dund woon say doom xanaa léegi la nekk seen doom ñu nekkee ci palais bi Ahmed non leeralal ma wala gars yi yéen ñi nekk ci commentaire yi ngeen leeralal ma lool ndegam bi nekkee ñoom ci kaso bi Khalifa Sall nekkul woon Khalifa Niass nekkul woon seen waajur bi mu génnee ci kaso bi léegi ñëw ci palais bi Ahmed Khalifa Niass bëgg nekk seen waajur léegi commentaire yi yéen laa bëgg a laaj wala Ahmed Khalifa Niass fekkee mi ngi ñuy suivre waaw mu wax ñu ko ci commentaire yi rek ndax maanaam boobu nekkoo woon seen waajur wala tey nga nekk seen waajur Ahmed Khalifa Niass bàyyi si yi ngay def ngay bàyyi Xaadim Samb tot non Xaadim yow Xaadim yaa wax say wax ba mu neex la yow yaa ne Ousmane Sonko dafa dem dàmpalu nga ñëwaat daan na Ousmane Sonko dara leeruma ci affaire ñu laaj la te li nga ne dara leeruma ci mais Xaadim Samb yooyu nekk waaye si yi ngeen ne man daal gars yi vraiment jaaxalañ ma ko waa nu mu demee nii laa xamut xam naa ne waar yi moom du ngeen ci sonn quoi yéen du ngeen sonn ci waar yi parce que waar bi moom ala kulli xaal léegi gars yi moom loo mën a def ci loo xam ne si ne ñëw nga indi def nii ba mu neex la nga ñëwaat def nii gars yi dañ la koy kipparti tegal la ñaar yëpp wan la ko donc yéen kon yéen ay magi jëmm yoo xam ne si ne saa yi da ngeen di caaxaan rek da ngeen di wax lii tey ba mu neex leen ngeen dem waxaat la de léegi donc kon nan la leen maanaam xale yi ma ne roy xale yi ci lan lañ leen di roy bu leen roy man loolu moo ma jaaxal mënuñoo féete fee mënuñoo féete fii parce que bu ngeen waxee lii tey ba léegi ngeen wax lee donc léegi nag kon xale yi ñoom na nekk rek ci gëm ci seenu dëggu na nekk seenu dëggu mag ñi nag wax dëgg yàlla nag ku mel ne classe gu ay Ahmed Khalifa Niass yeeg ay Khadim Samb bu ñu waxee lii tey ba léegi ñu waxal lii loolu noonu tegu leen ko fenn dëgg du neex dëgg du rombi nopp man moom dëgg du rombi nopp waaw fii moom ku fi deful lu jaadu ñu ne la defoo lu jaadu boo defee lu jaadu ñu taggal la say maam kañal la say maam roy ci yow waaw waaye defoo lu jaadu bëgg ñu roy ci yow wala bëgg ñu taggal la say maam mënul nekk c'est impossible li nga def loolu lan lay wax waaw ñuy tuubal gaa yi yëpp nag di leen jéggulu nag waaw jéggulu naa leen bu baax a baax di leen santaat baax di leen gërëm xam naa ne abonné bi nag daa mel dañ koy fàtte quoi abonné bi dañ koy fàtte wala nu mu demee noonu gars yi di leen abonné tey like di partager en même temps partager bu fekkee mënu leen ko sax ngeen like tey abonné waaw vraiment du ci yàq dara quoi dikkee wala dara abonné bi dikkee wala dara like bi dikkee wala dara doo ci fay ñaar dërëm kon like leen tey partager jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah